بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله mbokk julit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ci jotaay bi waye di leen ndokkeel ci bis bi muy bisub magala touba di bis bi nga xamne ci lañuy fateliku cheikh ahmed al khadim bimu joge di liggeeyam bu mag bobu ngir liggeyal l'islam waye ngir gorel l'islam mu melne kon bis bobu mom lañuy fateliku tay diko fateliku nak ci sante yalla ak ñaan yalla kon ñong leen ci ndokel bu baax di ci ndokel mbolem julit ñi waye rawati na nak julit ñi nga xamne ño nek fi ci Touba Missigan kon ñong leen nuyu baax di leen siaré su ko defé niko président waxe mam Thierno Diop lu jitu lolou dañ leen di nuyole ak sun gañu tedd ñi nga xamne ño tok ci jotaay bi ñu ragne ci Serif Al Hassan nek ak ñun fi ci dekk bi ak Serif Abdoulaye Aidara di leen nuyole itam ak Sayyidina Hisa Sambo mi nga xamne mo no wara defal waxtaan yi insha Allah wara waxtane liggey Serigne Touba bi nga xamne jugon nako ngir liggeyal sunu borom liggey bobu ana lan la jur ak lan lañ ci meuna jange ak lan lañ ci meuna jele inshallah kon lolu moy tem waxtane wi nga xamne Sayyidina Hisa Sambu dana ko waxtane ak ñun inshallah kon ñoo ngi leen di nuyole ak sunu gan ñoy sunu gan ñu tedd ñi nga xamne ñoo tok ci table yi di nuyu itam kabiru ngaydo mom itam tew na fi tewal fi sunu mbokk yep muy mbokk halpulari waye tewal fi itam president Macky Sall ki njitul ñi nga xamne ñoko nekkal fi ci dekk bi te ko taxaw ñoom ñu tew ci jotaay bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen sante te di leen tatagal di leen dalal fi ci daara ji kon mbokk yi nonu ñu ko waxe rek inshallah sunu muhadir conférence bi dana ñu waxtanal ci tem bobu te muy tem bu am solo su ko defé Serigne Issa Sambu itam Issa Lay Sambu mom itam ñu bare tewlu nañ ay waxtanam muy waxtan ci Serigne bi waye diko tek ci xam xam ndax dañu wax ne wax yomb na lol waye nak li ëpp solo moy ki nga xamne buy wax limi wax da koy andil ay dalil te dalil gën dara gënu ca woor bind rawaten di waxtane ko xamne leppam daf ko bind ba mu leer defena kon teewul nañ ay waxtanam ba tay top nañu gëm ci internet bi yaakarna ñu bare buñ ko gisutul xamnañ jëmmam waye xamnañ itam mustawa bi nga xamne amna ko ci xam xam kon ñong ko ci ñong koy dalal inshallah bu ci kaname dañ ko jox kon mo wara waxtani yeen tem bobu muy tem bu am solo nek fofu affaire di gëna takarnasé ñi dañuy ñew di indi ay adiya ñi di ñew di demander ay conseil ñi di ñew di sakku ñaan ñi di ñew di ko jébal sen bop mbolo mi di bari té mom bëggul lool mune li dal mënu la continuer xara ma dem ci désert bo xamné amul ndox té nit balam fa ag dina wax lu set ma créé fa ëpp dëkk nek fa tuddé dëkk bobu Touba tuxu fa ak ñima andal affaire yi di gëna takarnasé kèn mënul dox digënté nit ñi ak fekk Serigne Touba ci mu nek bi affaire yi démé ba dépassé que mu diiso ak Serigne Bakki Bousso nek limay xalaat dal moy ma dem jollof sant fa dekk bo xamni man ak ñimay defar kesse ño fay nek yow nga dess Touba ak njabot gi kep kuy ñew comme nit ñi mënuma leen téré ñew kuy ñew ya kay recevoir fi soxla bu mu am nga fajal koko
ludul ko xamni da nga gis ne warna gis ak man koku rek ngay wax fi mané mu fekk mafa mu ne ka that's a good idea nañ def lolu mu dem bakke mu dem jollof sant deuk bobu mu tuddé mbacké bari nek fa quelque temps après mais serigne bachirou néna nit ñi ken manu leena téré dem ci seigne touba né deuk bu né xol nañ ban yoon mo leeni agalé fa seigne touba nek ñu créé fa aw yoon di dem ba mbolo mi bari mu xamné mom amatul bé ken manu la téré ag doomu adamé ak fi mu nek lolu nak xam nga amna en bu jëk bu ko ñenn ñi ëmbalon right mais amna ño xamné nangu wuñu li suñu borom dogal ci cheikh mohamed bamba motax sama waxtaan ma tambalé ka dogal alhamdullilah gëm bur yalla warna te gëm dogalam ya ndem suñu diiné werna li yalla dogal ci ab jaamam manul jaas dinay am faw ndem atem ba dawna lu jitu amuk minde fi ci ay junni at la yalla dogal ya te lolou werna ba lolou tax lu yalla dogal ci ab jaam du dañ ci pexem minde fi ndem yalla bañna seigne touba dafa am lo xamne suñu borom moko dogal ci mom bu ko sa xol nangul wallahi da ngay sonna rek bokana ci fallahu yansuruni wal khalqu tatba'uni fil barri wal bahri dha naf'in bila darari neena man dama na xare xexal parce que boma songé suñu borom man lay faral jami man lañi top mo xam ci geej gi la nek wara ci jeeri ji fuma nek njariñ lu andul ak lorange lay don neena falahi sama muccu bi fadlillahi fi lawhihi jara bi ghayri mihain duna makrin wala khawfi neena bo demé ci lawhul mahfuz di nga gis suñu borom binde fa sama texé ta encre bi mu utiliser moy encre bo xamné ken manuko effacer dogalu yalla la ci mom bu kassa xol nangul da ngay sonna rek motax mu ne num ko waxate ñi nga xamni dañu may seen qulubu man lam yuhibbuni ala wajli neena xolu ñi nga xamni bëgguñu ma wax deug yalla ci stress lañi dekk donc ñi nga xamne nanguwuñu lu suñu borom dogal ci mom nit ñi di ko fekk ci fum ne di ko jox liñu am ñoko mujjé rambaaji ak tubaab yi tubaab yi d'habitude duñ am soxla ci ko xamne xëccowul ak ñom seen adina té seigne touba amul soxla ci seen alalu adina mais li tax ñu war ka chamber moy dafa am yu ko jitu ci ño xamne dañu dajalé won armée jakarlok tubaab bi xex ak mom ci doole cheikh omar mabajehu ak ñu mel non so tubaab bi buñ neeleen ki mbolo mi mu yor ken xamul nu mu dol té ni nit ñi mel ci mom dafa yéme ba paré social kan ak ay sos yu yéme il fallait que tubaab yi xol ko ci lañ commencé di diko yonne ay convocation bu joté convocation du wuy ci bobu mu ngi xaar ndigalu boromam musna dekk ci sama mam mu ne dernière convocation biñu ko jox encre bu rouge lañ ko bindé pour xamal kan ni mer nañu moment bobu tombé ak mu jog jot ndigal ci yonent bi autorisation ci ne man nga dem ak bu and ak garantie dara dula dal nak moko waxal bopam mune waja'al al mukhtar sallallahu alayhi fil ali wa man walahu lahu hijaban mani'an min ad darar summa lahu qala amshi la takhshal gharar mune yonent bi moma defal kiray go xamne momay protéger ba dara luy lor du exi ci man nema cheikh bi man nga dem dara luy loré dula dal bim julé aljuma ba paré julli takusan digënté takusan ak timis mu jël hasbunallahu wa ni'mal wakeel jël araf bu né mu tambali ci ben bayit mu ko tambalé hamidtu man ya'simuni min ad-darar min sharri shaytanin wa jinnin wa bashar bani qasida bi jexé bo amé immigration interview man na la ka jaay mu bindé ke ba mu jeex denk bopam boromam xey tepp na nak lu bari ci histoire mam cerno dem bi dama di beaucoup de choses même damay gattal bi mu xeyé samedi tombé ak fukki fan ak juroom ñett ci wéru safar muy bis niki tay ci la genn mbacké bari wara wuy ji tubaab bi
fane kharajtu gennana yawma sabti besu samedi tamine ashar di fukki fan ak jurom ñet ci wéru safar li khidmatil mukhtar pour dem liggeyeli ki yalla tan lolu mu ngi xewon fi shahri safar ci wéru safar mu genn yeungal non ya ko genné negi mbacké bari gendarme ya nga naka ndar ngay jaari mu jaari ndar muy bëgg melnik daru ñu dal likay jallax mu wey dakaru bo xalamé ñaari guddi dakaru ba dégg wax jandjol ma wax nga waru idha zakartu dhalikal mabita wa dhalikal amira wasubuta tarat ila al jihad bil armahi nafsi walakin thabba an al mahi mu genné mbacké bari fanan kokki jaar luga ak gandar waxna ni dajanaak ñu bari ci kilifa yi ndar yi ak kilifa yi jambur yi ñu bëgg def intervention pour tubab yi baña tek ci man lumay sonal ma wax len ni genna len ci sama digënté ak sama borom parce que moma ëpp yërmandé ke yeen te mo gëna xam li li doon jariñ ci man def na fa mat ñaari wër ñuy xol ban décision li ñuy jël ci mom ba finalement suñu borom def ci seeni xol nañ ko genné wa adkhala al-ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi dhaka dhaman ikhrajahu ila biradin na'iya wa nal fiha fa khasamay sariya ñu jël ko transféré ka pour mu jaar Dakar deglul bu baax guys concentré wulen bu baax décidé nañ ci néné nañ dañ koy exilé ñu duggal ko ci gal pour mu wéy pour mu ñëw Dakar bi muy dem dafa wor côté Timis la exi dal ci kër di wajal ndox momu naan pour dokoram ak julli Timis ndaw fekk ka famu tok di wajal ne ko kilifa gi mo la soxla tubab mu neena mu top ko ci la ko yobbo ci neeg bob ubbi bunt muy neeg bo xamni neeg bu xat la jeureuf guys lima don bañ ci ñam wi lay bañ ci li concentration bi la gëna soxla ñaari minute rek la mamadou jeureuf jeureuf sanu jeureuf guys baxna atiyé ji moy concentration bi parce que aywa ñu and ak concentration mangi fan mu ngi waja do koram fekk nañ ko fa nek kilifa gi mo la soxla mu bayyi lam don def mu dem ñu ubil ke neek bo xamne tangana khatna saltena musna degge ci serigne sambay mu wax ne bim taxawé ci buntu bi dafa hésiter biñ ko bama xé tankam bi ponte bi tank bi dal dafa beut right waxna ni kérok bima duggé ci nek bobu ci la xamné oh natou bi commencé na dara sa soufi luddul muñ néna ma fanano az-zahra wayni moy baqara ak ali imran mom la doon jang ci guddigi yépp sa bima paré ma tek ci ay salatu ala nabi ba sama xol feex ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub tuddey turu yalla kessa moy feex lay xol ba sama xol feex lolou la djublu ci qasida bi cheikh ngunde beug ma sonale ci nafa li ghayrillahu fi dakaru kull adhan li jarahu makkaru
bama agge Dakar pexé yi nga xamné mom la tubab yi don nas pour sonal may suñu borom far nako ci barké Baqara ak Ali Imran ak salatu ala nabi mu xey ñu duggal ka ci bato bi ko wara yop mbolo mu bari ci mourid yi ñew pour tagato ak mom kérok tour nañ fa lu bari ci ay rangogne Cheikh Ibré ci la bokkon Cheikh Mara bu geuy waxna ni kérok Seigne Touba lim leen wax dani leen irjuu delu leen ta ngeen taxo ak jaamu sen borom ta ngeen xamne denk na leen ko xamne masuma ko denk dara ci sama adina ba gis ci dara luma na xari delu leen lima bayyi bant sax bu ci dam wax ak Cheikh Ibra naka delu len ngeen taxo jaamu sen borom damay liggey ci rek kuy delu ci lay doon Serigne Touba mo bindal bopam ne wa wada al murida ma tagatok sama murid ba Cheikh Ibra lay wax summa raja'a mu delu ila al jazirati ndar bi qalbin yubal khol waji'a buy metti parce que ñu ngi séparer ñaar ño xamni ni seen xol dafa extraordinaire jerejeuf bato bi dem taxaw Conakry Conakry ben way Saloum Saloum fekk ka fa ci bato bi nek dama dekk ñu ne ma bato bi ñew ci nga nek ñu jëme la Gabon mané na fi jaar gisé ak yow pour jox la cadeau nga ñaanal ma conseiller ma Seigne Touba néna ci wajjo jula jëk déggé touru Gabon ci la xamé fan lañ ma jëmé xamulon sax fu nga jëmé néna ma ñaanal ko mune nak li la ko conseiller listen very carefully nek dama bëgg nga xamné fo mëna nek ci adina na nga dëkkmal yalla suñu borom non dafa ne fo man nek ci adina bay waxe ci arab moy gëna tané man yenn parti dal né nek fo man nek ci adina na nga xamni la ilaha illallah ta xamni ku dëkkmal keneen ku dul yalla bes dina jot nga xamni la ilaha illallah waye ku dëkkmal yalla ta jaaré wo ko ci muhammadur rasulullah bes di nga xamni muhammadun rasulullah benen jotay Seigne Abdul Hadi na tekki conseil bobu neena lolou la ko conseil ñu tagato mu dem bato bi continuer bani mu agge Gabon mu def fa juroom ñaari at yu metti yo xamni tek nan ci kawam xeyti mititan yo xamni bu doon keneen ku dul Cheikh Madou Bamba moko wax ñu bari ci nit yi duñ ko gëm mais Serigne Touba mom dum la wax bindeuk ndax lam yanhushir kun kalkali wa laysa yan qulifkuli fi mantiqi la shakali fi ismati min kadari lam yanhushir kun kalkali wa laysa yan khul ifkuli fi mantiqi la shakali fi ismati min kadari nena bokale amul place ci sama xol te sama digeunte ñaari tuñ luddul dekk du ci genn ñu tekkalu metti dika déplacer nak from a spot to another néna amna ci benn île bo xamné kéro bama fay dugg choona gima andal gisuma ci kaw suuf lu ko gëna metti lu dul necc kru saru buñ koy génné ci sayram oh bis bobu ku ko xalaatul lu la neex defal ñu tek choona yu metti mais pour rek nga imaginer à quel point ci tumu ranké gu tar la nékkone waxna ni amna ben wéru koor wo xamné
dafa sax tambalé wax ni yalla rek moma dimbalé inspirer ma ba wéru fenk rek ma noté ko ci la man xamé wéru koor parce que ñima nekkal xamuñu dara ci yoy néna ba wér fenk ma xamni ki wéru koor la ma wor ko bu mu jeex bi bisu koori joté ma xey dok sama koor sangu comme nekkal islam diglé solo genné ci alla bi ci cour bu mat bi pour julli korité dim taxawé ci cour bi ba néna ma nga taxaw di xol ndijor chamon kanam ginnaw gisuma kenn kuma mëna jullé ndo ak mom mom kessé néna mo démé bay kabar ñaari xalé yu jigen teul yo xamné majeur guñu sax ñu taxaw sama wett néna mani allahu akbar ñu tambalé ré ba son mu né saay ma kabaré rek ñuy rétan ba ni ma selmalé néna bima selmalé ma khutba mom sel néna après ma wax ak suñu borom def li ñu tuddé munajat naka yalla yow dé sédé nga ni wéru koor yi bimu fenké worna bimu jéxé yit worina sanguna julina comme ni ko yonenté bi diglé waye awma luma joxé comme wuru koor yorul dara ta suma ka yoron sax gisuma fi ma nek ben julit buma ka mana jox ma ngi lay ñaan gu julli ci yonenté bi alayhi salatu wassalam te li nga diglé ci jaamu yalla tama man ko ba def ko nga nangul mako li nga xamne manuma ka nga jéggal mako damay taxaw fofu 1 minute pour laaj len ba du ngeen fowé sen jaamu yalla yow mi nga xamne suñu borom jox la la lepp lo soxla ba amul ci en ko xamne julli koré dina jot man na dawal ak auto bu rafet climatisé sol ay yere yu valeuré xéñ ay parfum yu neex ndik gu tedd dem ta du ko def ba amul ci yeen kuy def lu mel nonu ba amul ci yeen ko xamni du julli juma wala du julli farata ba amul ci yeen ko xamni du genné muru koor du ko gennel bopum du ko gennel ak njabotam ba amul ci yeen ñu mel non Serigne Daru Assane Ndiaye Serigne Bachirou neena amna domam buma netali neema sama baye dafa dan ñu wax tout temps gorgorlu len ci jaamu yalla gorgorlu len ci farata yi ak sunna yi ndax Serigne Bamba bama joko ci mom batay musuma digal dara lumay indil njariñu adina lepp luma digal lumay jaamu lo sama borom la yakarna temps biñ ma joxone mu ngi bëgg jeex 10 minutes inshallah taala ma conclure donc Seigne Touba ci choona yoyu la nekkone pendant 7 ans mais musula décourager musul ñak courage ben yon amna ci bis bo xamne neena fi ma nek dan bind fala nek yor sama khalima di bind neena kenn ci seeni jeune moma fekk fi ma tok mu yor jasi diko wërele ni sama bop na ma ndax yaay Serigne Bamba di wërele jasi ci sama bop na ma ndax yaay Serigne Bamba neena maniko waw neena munema moytuma sama mam assassin la won awliya yi fi dan balbal yu rep mo len ray Seigne Touba neena dama jog joxogn ko khalima bima don binde geud ke ba melni ku kay song nek lima beug nga xam ko moy yow do sama mam taman meluma ni ñi sama mam dan ray nen waji dafa tit ba dafa daanu ci kanamam ñu diko tek xéti mitit yu ne ba bes
neena am ci kenn ci ñoom kuma dik parfum neema dina la may misk neena sakuma ka ci mom bam ma ka waxe defuma ci sama xel ndekete dik naka kenen ci dekk bi waxtu wam ka waxon ni bu ciote dina la ka jox waxtu yi jotna ta joxu koko waji du xulok mom momit muy protéger bopam neena biñi wax ñom ñaar wolof lañ doon wax donte degguñu ko lol lepp sama kanam la doon xewé neena bima déggé ñuy lakka wolof neena namel gi doon nalaw ci sama xol commencé yew neena kérok dama contane ba melni ma ngi wat Sénégal ndax gëj gi ma gëjë dégg koy wax wolof mais neena aussi ma sant suñu borom ci doylu gi ma défal ba li tax ki di xulo man dig nañ maka ta defuma ci sa xel neena ñaar yi raison yoyu moy nam gi ma nam sama dekk ba ak sama mbokkay ak sama talibey ak sama nit ñi ak sante gi ma sante suma borom ci doylo gi maka doylo ñaaru raison yoyu moma poussé ba ma talif bisu kéro qasidam bu rafet bobu mu tambalé ala innani usni ala khayri mun'imi wala ashtaki lil khalq min faqdi an'ami banim jexé tukki bi nak mo ngi bëgg yag sëriñ bi mo ngi bëgg yag Allah 7 years nga nek fo xamni tout mo ranké nga fa xétu tout mo ranké go xamné kuy wax saw lak sax do ko dégg té pourtant njabot gu ndaw la bayyi sëriñ Modou Mustapha ak Serigne Fallou bi Serigne Touba di dem juroom ñaari at lañu am dundat nañ lu toll ni at yi ñu amone gisunu seen baye Serigne Mohamedou Lamine Bara ci juroomi at la toll won Serigne Bachirou mom way juro Serigne Muntaha mu tedd mi mom gisagul sax bayam parce que bi Serigne bi genné la gané adina amna juroom ñaari at He's never seen his father. Kérok la talif qasida asiru. Chamo ma at la am Serigne Bachirou. 7 years. Namana delwat ci ay mbokam. Ci la wax ak Rasulullah pour mu wax ak boromam. Neka nabiyul huda tabat li nafsuha huna. Wanta bimati kasalati jadiru naka yow yonentam njub gi fi ma nek dara na xariwuma fi ndax suñu borom moma fi indi waye nek ko wuma fi ludul julil ci yow ak dila tag te kuka merito nga naka fasal khaliqi rawdal idali man bima a'ubu bihi lil barri anta nadhiru naka waxalak sa borom mu tagatal ma noni ci anam buy tax ma delu wat ci jeri ci wasal khaliqi ta'jila a'ubi bimunyati fadaka 'alal mawla al karim yasiru naka waxal sa borom mu gawal sama delu ndax xamna li lolu lu ko yombala neko aghisni aghisni ya shafi'i wasilati huna wa ghadan yawma sama'u tamuru neko dimbalima xettalima yow mi nga xamne yaay ki may ram yaay sama wasila ci sama borom tay ak ëlëk neko waqudni wamatma minal fujjar gennema ci ñu bon ñi wal bahri gennema ci geejgi ilal barri yobuma ci jeri je wal abrari ak ñu baxña anta bashiru suñu borom mo ngi don degg kaddu gogu ta moy ki nga xamne yonenti bi neena xolu jaami mu ngi ci digante ñaari barama mom yalla num ka nexe la kay wëlbeete mu wëlbeeti xolu non yi ñu jël décision libéré ko am barké ko mu exi wat Dakar jouru samedi bim wacce Dakar jobal ndar def fa 15 jours
environ dem Louga joge Louga wacc Daru Salam suñu borom defal ka lamu ñaanon ci li rabbin ghafurin neka ilahi ila daris salam allati biha unaji qudni saliman waqfini harba mu top fa ab dir le temps que ñu kay defal nek yu mu dal ci daru man nan bi mu paré mu nek fa xam ñaar tal señ tuba def 8 mois mbir yi gëna takarnasé manam la taxon ñu génné ke dafa triplé wu mbolo mi ak ken manu ka xayma ñi nanguwul dogalu suñu borom manu ñoo nelaw ñu delu wat ci tuba bi ne len revenge lay wajal tuba bi jëlat ko génné wat ko cette fois ci fuñ ko jëmé Mauritanie mu def fa ñenti at ba niñ ke indi waté ma tej li waral ap tukem waxna ko ci zahir mais vraie raison bi tax señ touba ñu exilé ke mom moko waxal bopam deglul ma wax la li waral magal gi nga xamni señ bamba reyel demam gi dafa wax ni sababu ghaibati anna allah arada an anal min hujaha wa an akuna shafi'an li qaumi wa an akuna khadiman fi ad-dawm mune li waral sama tukki ñetti reason la bu jikko bi moy suñu borom dafa bëggoon ma am martaba bu yëkëtiku liñu ko tek lepp moy dafa am luko suñu borom bëggona jox lo ci wara jang facilité manula may dara ci adina du ci adina du ci alakhirah bu fekke nanguwo son ci sa adina manulo sori no pain no gain serigne touba mo wax ni neub tukum mangi attirer sen attention man yen ñep ala kaddin ci ay choona yo xamni badali dajna ko qabla an ara bala may gis ridan muabada ngeeramal yalla gu eternel moy amna ñaari mbir yo xamne bo beugé succeed ci sa adina wala nga muccu alakhirah wajalal sa bop pour ñaar yoy moy choona ak ay metit bay ñass daf daan wax naan ki sonna deug moy ki wut na fly ci adina parce que day wut lo xamne amu fi yalla mo xone ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi yow doomu adama bi dox bi ngay dox pour ñew ci man ci ay choona nga kay defé ba kar ngay exi lool lañ wara jëk jang bu ñaarel bi mu ne suñu borom dafa bëggoon ma nek kuy ramu sama xet kuy ramu sama xet serigne bashiru neena masna ka degge ci lamagnam mom serigne bam bobu mu ngi ci febar bu metti bo xamni manula yekati sax bopam mu wax ni li bala la won bu warona wacc ci nit yi ma sakku ci suñu borom mu tek mako ñom ñu mucc ramu sama xet nak Musa ka da ci wax ju reuy dafa wax ni budul ko nak demam wolof nasaranu te kon billahi ñepp dem niranu mais waxu serigne touba la serigne touba moko waxal bopam wax ju reuy la nak bu la nexe nga jël bu la nexe bul jël bat waxu serigne touba la mu wax ni li waral sama tukki moy dama warona ramu samay talibé ci arab la ko wax mune i'lam anna alladhina ta'allaqu bi lawla ta'alluquhum la dakhalu an-nara walaw muddatan qabla dukhulihim al-janna mune ñi jokku ci man budul won sen ak jokku ku ci dé ci ñom sawara ngi jëm donte ab dir nga fay def bala ngay dugg aljana that's his words right legi ñooñu bo leen yene ak muccu bayyi leen ak serigne bamba amna des choses yo xamne man nga kay deg diko contre bo xamul bayil
musna lire ben téré omarul fouti bu tudare ma khu hizbir rahim ala nukhur hizbir rajim muy expliquer li cheikh ahmadou tidiane téré ay talibem ñuy dem di visiter benen nitu yalla visitu kuy sakku ak muccu omar fouti waxni cheikh neena muhammadou rasoulullah moko xamal ci lamagnam nek sa talibe yoy sen ak muccu ci sa loxo rek la wana jare buñ koy outil di fenen that's time wasting ñoñu bo len bëggalé ak muccu dang leni bayyi ak ki ñu nekkal motax sayidina imam mahdi wax ni kullun kenn ku ne fal ya'khuz nate bi sayyidihi ci ab sangam wa malazihi ak weru wayam way amal bima amara bihi di jëfelim kay digal way iqtadi bihi fi khuluqihi dik roy ci ay jukum ñun ñep buñ défé lool ku melni cheikh ahmad bamba limu mel ak limu jangalé bok roy ci ay jukum yow murid bi jëf ay ndigalam talib cheikh bi def ko ci cheikh ahmadou tidiane khadir bi def ko ci abdul qadir al jilani lan bi def ko ci sayidina al imam mahdi ñun ñep buñu faato aljana lañuy dajé ta fofu la dund gi di gëna nexé parce que aljana kenn du fa duggu ak mbagnel gis nga bo wacce sirat ci deggu kawsara ngay jëk dem nan ci ndox mi bo ci nané bép en ak mbagnel gu nekkon ci sa xol day daj nga dem ci jeun wuñi wax bahmout nga lek ci raswi bo ci lekke bepp ciona bu nekkon ci sayaram day dañ ñu ubil la ay buntu brise bu gëna neex bu geej di la dugg nga jakarlo kër go xamne ridwanu khazinuha gardien bi moy malaka bu am yermane bu ñu wax ridwan wal jaru ahmadu bo fa dekké rasulullah moy doon sa dekkando war rahmanu ma fiha yalla borum yermane gi moy nekk host bi qusuruha dahabun palay or lañ ko tabaxé wal miskutinatuha misk moy soufsi wa zafaranu hashishun nabitun fiha nyakh ma fasakh zafaran la mais pour nga am lolu il faut nga djégué djéfé ndigal yi sama ben frère bu ñi wax le jeune poète dafa wax ni rasulullah ku moy sa ndigal du nan ci sa deg ba bes ba du lek ca reswa ken du defal meram ma sa yon way yonu aljana ya imama ku andak yow du tit yowmal khiyama ne yalla defal la lay wasilak fadila ta jox la ma xamba soti ci yow salama yow ak sanja bot te julli ci yow imama ma sax di dagan nga may may ya karima kudul yow awma setuma kon sagal ma faroma ci adina ak fanu jëm damoma ramu sama xet kun serigne touba dafa daj limu daj ci ay tono pour njariñ bu muy amal kenen. You gotta ask yourself a question. Lan nga paré pour jariñ ko doomu adamay? Ban valeur la sa dundu am? Who will cry when you die? Ku nek ci dafa wara laaj bopam question bobu, who will cry when you die? Ñi joy moy ñi nga amalon jariñ ci sa dundu. Wala dat ka ummuka yabna adama bakiyan bila sa yaay di jur da nga don joy nit yep di re gor gor lul ci sa dund ba boy fatu yow da ngay re ñi la wari ñep di joy lutax ngay re parce que da ngay gis ne sakru malaka yermande ya kay teru si def ci parfum ciuray acc ka fele ci firdausi nga meena bok ak jotay ñu melni sidi haji malik si ñi la wër lan motax ñuy joy parce que dañuy wax nan funu la xoti mo funu deti taw jëm ki doon yaakaari adina sepp demna amnay doomu adama yo xamni gor gor lan ci seenu dundu ba biñuy faatu ay malaaka sax dañ doon joy xamna ci ko xamni malaaka yi nek kaw asaman yi joy nan ci ak faatom kudul ko xol ba deena jibalu yi ak bu xooru yi geej yi joy nan ba jeen ye ci bir di sabbal mbeur nelawna Sayyiduna Babakar lay lañ ko wax bu Sayyidina Imam lay who will cry when you die lol day dépendre ci nan ngay dundé sa ak dund bu mujjibi an akuna khadiman fi dawmi suñu borom dafa bëggoon ma nek khadimur rasul éternellement ab gëstu kat la dama sopp sama soxna su tedd selé souvent buy wax ak man dama nan tek muna man da nga bëgg analyser damay lire entre les lignes dama don laaj mais lamoto seigne touba di wax nan may liggey katou rasoulullah ndax yonent bi amul benen liggey kat
après ma gis né si yonent bi amna ñeneen ñukay liggéeyal té Seigne Touba xamna lolu mo tax lég lég mo utiliser mo khuddam le pluriel comme nim ko défé ci midadi wa aqlami liman zahzaha al yamma kama zahzaha al shaytana wal jahla wal ghamma mahallahu an alqa adhan khalqahu amma ma'adiya bil baqi allazi khidmati ramma min an-nari wash-shaytani qad ustu mundamma bi rabbi ila khuddami man indahu al-asma moy bokna ci kurelu ñi liggey rasulullah so why he name himself the servant may wër di wër ba gis ne ci minanul baqil khadim pa bu serigne bashir bossam mom fi mo jizatir rahil makhdum mu wax ni man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka khidmati bada ko xamne yaakar nga ni bes man nga beklo rasulullah ci liggey bu melni sama liggey nim ko beklo we nafaytu zannahu sayakar tasna bi anni baskaman al khadim may liggey kat bi nga xamne bima wana an mislihi kullu khadim defal nanko lo xamne nenaama kudul man lotuna ci motax mu jakkaro rasulullah ci mawahib nan kan antal karimu anal khadimu antal karimu is different from anta karimun moy da nga bax that means kenen tam man na bax mais antal karimu moy yaay ku bax ki ana khadimun moy am servant anal khadimu nak moy am the servant antal karimu anal khadimu dehran udi kata nai question bi moy liggey rasulullah ñun ñep la ko rasulullah sakku ci ñun ndax mo doon wax balighu anni walaw aya so ban service nga rendre rasulullah bu fekke rendre goko ben service na la jox clue yonente bi ku bëgg aw xétam la ñom ñep mo leen jaboté mouride yek tidiane yek layen yek mouride yek ñep bi muy bëgg genn adina dafa febaron febar bu metti bi waxtu julli joté manula genn bi mbolo mi togué xaar ko ba son gennul ñu jital Abou Bakr pour mu jité bi mu taxawé ci sen kanam mboro mi ran ci ginaawam dafa sakku ci sayyidatuna Aisha mu édé ka mu jox mu dox ba ci buntu bi bu ubbé buntu neeg bi jakk ji lay jakkar lol mu xol mbolo mi ñu ran ci ginaawam Abou Bakr nek ci kanam mu daadi muñ smile borom xam xam bu mak buñu wax an-nawawi neena muñ gi rasulullah mu ñoon kérok li ka waral moy gis gi mu gis aw xétam ñu nek ben sappé accepté kenn ci ñoom jité len mbekté momo la yobale al-akhirah ñun ñep njabotu rasulullah lañ té li ko gëna itél ci ak njabotam moy sen ak benno ngal la bu len ko tassal bu fekké ni défalo dara rasulullah it's fine mais bul ka yaxal ab ligéyam serigne touba ku am bëggel la ku am ciofel la ci julit ñep febar na febar bu metti bay wax ak borom mom nan kan hada wa inni al yawma zu awja'i mangi and ak douleur yu metti mubtaghiyan awnal mujib da'i ba pare ci moment bobu febar bu metti bobu muy wax ak borom mom nan kan ighfir lahum julit ñep
djegal len wa afihim defal len afiya wal tuf bihim yeurem len wala tu'akhizhum bi kathri dhanbihim bulen jappe seni bakar yu bari fa innahum paske ñom wa in asawka ya ahad donte ñu ngi lay moy sax li ghaflatin dañu sagan rek waye lam yushriku bika ahad musuñu la bokale kudul yow wa innahum tanum abdanuhum seni yaram la taqdiru ala bala'ika li da'fin yazharu faible nañ faiblesse go xamne manuñu la def lula wañi dara lakinama talassusul jawarihi ne ko qulubuhum laysat tamilu abada ta amna luma xam ci ñom de leg leg dinañ def ay bakkar de mais seeni xol yow rek ci nek leg leg nak satchu gu seeni cieur di satch di def ay bakkar yu ndaw mo leni pousser bañi tarxis di daanu ci bakkar yu makki fala tu'akhizhum bima la yanqusuk seeni moy wañi wala dara balen waluhum habil ladhi la yanfa'uk seeni jaamu jarignu la dara nangul len ko Seigne Touba ak limu daj yeb lepp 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 bi muy genn mom rek ka genn cionay mom rek ka daj bi mu waré jot reward bi mu na suñu borom na nek bonheur pour ñepp ijal defar rujuu'i samak delu ila hawmi ci xet wa sa'adatana mu nek suñu bonheur ñun ñepp Touba bi ak fiñu jaar ak mom yeb xam nga fu mu jégg ñom ha fawtu anil adai ha fawtu jéggal na anil adai noni ñu nek non yan ñila don rambaaje wala Touba bi ci seen bop mune turam ñom ñep lutax nga def lolu mune li wajhi man nafahum li ghairi ngir suñu borom mi nga xamni motax seeni pexé daluma ñu nek yi lolu nga xalat tay di xagn na suba di nga changer id mune sarmadan ba faw lastu atfaw duma musa fay aw ma time mais dama décider won ne tay suma excé dina sakku kenn ku nek ci yeen mu genn telephoneam genn three numbers ci ay nit yo xamni waxato ak ñom te ñu jégué won sa xol lañu ndax togn gurey guñ la togn wala ko len togn ñu def team calling event wo len ci salle bi ñun ñep defarat digënté yoyu mais ñi nga xamné ak defaru kessé mo len yitel buñ démé seen kër wala bu suba dinañ def li ma wax yalla nañu suñu borom nangul ma ngi jéggulu ci guddal bi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxtaan yu amna solo lol lay wax nga fi ay point yu am solo yo xamné wo ni mo ko wax rek waxtanu day aja teewlu ko bu baax waxna ci liggey bi nga xamne Serigne Touba liggey nako waye tam liggey nga xamne liggey nako ci kanam way juram waye tam liggey bi nga xamne genn na liggey ko ak nek nga xamne nekkon nako di ramwa kono mbinde yep nim ko waxe ma ci nim daane la rek ci matabulu sifay nga xamne dama wax ne matlab sifay serigne touba taxaw na fi avocat nek avocat julit ni plaide len ci kanam boromam nim ko waxe leg rek fa innahu wa in hasaka ya ahad li khablati lam yusriku bika ahad wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balaika li dufin yasru aw lu ci man am dal lobum laysimul abada ila siwaka min huna ila khuda aw lakin ma tansul jawari abdam li khabal khabay kon fala tu wax bima len khusuk walhum habil islam lolou batay avocat munu fi ag wa kon Serigne Touba limu xon na sababul khaybati anallahu arada an anala binu ja kon ngir ndamu xet wi ak ngir defar dom adam rek moko taxone jog kon Serigne bi sun xol set na guy ci waxtani amna solo lol di ñaan sunu borom yok xam xam bi defal ak man defal la ci ngeeramal Serigne bi te li du di ak tambali jeflante fi ci ditro inshallah comme ni nga waxe rek biñu waxtane legi lañ yegne ño bok sun ñaari mam ño bok ben bay té lolou lu yéme la ki and ak Serigne Touba ki and ak Seyda Imam Lay nim ko waxé kon lolou lu am solo la kon ñongi sant bu baax xamna nañu def rek moy jox cadeau bi Serigne Abdoul Hadj mu sanni ci cadeau xana moy kilifa jotaay bi so defé nappé ñu jox jang kat bi inshallah mom itam mu barkelu ci bismillah Cheikh Abdoul Hadj luñ ci doli waat rek répété waat rek lay doon Serigne bi ñoo ngi lay sant bu baax melna mbolo mi seen yaakar tassul li ñu sentu wonit gis nañ ko ñaan suñu borom doli xam xam bi bu baaxa baax yokkit wër gi mo melni ni nga waxe rek tay xam xam bu leer feñ na fi ay gëss yi leer dik na ci waxtaan wi lo rek moy li am solo ci jangale
mo melne it ni nga traité thème bi amna solo lol ndax da melne da nga jël khalkan lakum fi rasulullah suwatun hasana ñu roy jëm ja ta lol rek danaka moy suñu problème ñun ñep fexé ba deug deug ki nga xamné mom lañuy tuddo ñu mën ko découvrir bu baaxa baax xam ko bari ko roy danaka fofu la yefi nek kon mo melne joxe nga ci tay bind bo xamne ku tewul waxtan wi da nga am lo yobulo barki dem rek ma ngi koy wax bi fi sunu wayjuro wacce mu sayyidna isa ma ngi don wax rek sank feñ ci waxtan wi di wax ne mom de yalla da ko mussel ci yi xew legi dafal ko tawfiq ci mu deg waxi seigne touba muy fala tuhadu man ra'aytum fahu yukhrij la ilaha illa allah lolou yalla dako defal sayyidina isa ak njabotam te nonu ko waxe rek la bo dege sun borom bu wax nan innamal mu'minuna dafa mata baye xel wa ndax muslim moy li ñu def ci kaw ni rek moy julli ak wor ak nangam nangam wa lolou mom man nga koy def ci duté bo génné def lanen waye nak mu'min deug nak man tassur moko fiir dama na moy mourid sadiq wa ndax it señ bi bi ñu def woté def wax na touba li habbin muridin sadiqin bo le gis ñi ségg café bu ñi ségg café dafa am ben morceau bu ñi jital xana moy dox digënté garambaay ji ak ndox mi ndax morceau bobu ci nekk do na yakana café gu du neex naan koku moy sadiq ba tax ne motax yalla tousur bu wax da koy bayyi xel innamal mu'minuna lay wax bari na ci biir alquran lool nak kon loolu ku ko yalla deglo da ngay noppalo lool bu ko defé serigne touba nak lim ci wax rek waxon na ko sama khutba bi yeesu barki dem rek ne sa bu serigne bi waxe ay beuyir rek nan ci nat sun bop wa bu ne ni la jappé won sama sang ba ni la ko teyé won fi la tollon même buñ mënta def nam doon defé nan ñot ñot wa nan ñot ñot ndax mom bam ne yonnati bi sallallahu alayhi wasallam bobu mo sakku ci boromam mu nek am khadimam bobu la noppé amum na flay rama rasulun min illahi kauni qadimu abdullah bu ko defé nu nit kon nu fassiyena taxaw taxawal yoy rek gor gorlu ci lolé bu baakha bax kon li nga wax lerrna nañ yalla nañ yalla defal deg ak top te defal ñu ndimbal te gën ñoo xeer ci serigne bi ndax serigne bi mom moy l'islam wa wax nako nasafatu kulli min al-lahwi tahirat wa sunnatuhu insha rabbi ubayyinu mom sun borom dako raxas bam set ci lepp lo xene nax nax la ak tiaxan la andiko fi ci nak mo taxaw taxawayu ni yonent bi taxaw nek rahmatan lil alamin fasiyena nak leer kon lolu mom rek moy liko taxajuk lolu ci lañu wo yalla nañ deg lolu ci barke serigne bi bu ko defé bis bi lim ci wax doyna sak bisub ciat la sayyidina isa waxna ko ci bir wax ji sun borom bo degge ni mi waxe ak ñun ci bëgg ñuy sante day melne li ëpp ci ñun duñ ko def ndax wala ki na ak sara lo ak sara boko don misal da nga nan 99 yi sax da nak sante wa mune inna allaha la su fadlin ala nnas mune akama bax ci nit ñi way walakin aksar nas la yashkurun ta monte ñun ñëpp da xam nañu yalla fimu ñu fété nday fétu ñu fa bay fétu ñu serigne fétu ñu kon bu démé bi waxal lolu bopam serigne bi nak ñun wono ci ak tiant rawati nak bis bi nga xamne nak mom daf ci liggey liggey bu reuy sayyidina isa wax nak ci bir wax ji ay at yu bare bare la ay at yu bare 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 yo xane yep bi mu genné mbacké bare ba ni mu ñibissat yep ci ay choona la yo xane beccëk bu ne rek luy dindi ak ru xajna ci ñu bolé ko ño xamne ñu am pexé lañ te seen yene jep moy lu ko fi jele won waye nak sun borom ci bopam moy sam moy ar
wa huwa yujiru wala yujaru alay mom neena kuma laq fat la da ngay aru bu ko defé nak kon bis bi day bis bu am solo ndax Serigne Touba ci bopam neena bis la bo xamne ëlëk yowmal khiyam sun borom ci bopam bu nu dekkale ñep sallallahu alaihi wasallam ci bopam day dajale anbiya yëpp manam yonenti yëpp lay dajale ne len ndax am ngeen jeewrun di melni ahmadu mi liggey bu reey ni lolou tu dama koy far di wax moy baha rasulullah kul al anbiya alayhim assalamu rabbiya bi qurbati 10 sinin bi ghadam ha lisul wujuri li wati wujur wujur wal khidam mago nga xane fukki at yo xane tumuran ke lako te jëm yalla rek taxol mu diko def mune nak yawmal khiyam sun borom day dajale yonenti yep waxut ñun dong yi serigne ci lay dajale yep mu yonenti ndax buñ de waxu serigne mu yonenti ñoo ci jitu ñuy pokeru ci bis bi ngir liggey bu sel bo xamne serigne touba liggey nako kon nak buñu yalla tawfiixel ñun ñep ñu bok ci ak njabotam muy serigne touba mo bañ ko laj ko sax jabal mo doni ko na la sadon la ilaha illallah motax sama duma faral so na mourid ak tidiana yoy man du sama problem yoy mom ndax señ bi mom dañe kep ku nan asadon la ilaha illallah rek ci njabot nga bok yalla nagn ko degge nonu buñ ko degge non rek day am solo lol kon señ isa ñong lay sante bu baax sun xol sedd na bu baax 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 ñongi japp ko le rek bu baax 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 di wax rek ne fi mom dara jaangi ni ñun ño fi nek ak njabot gi di ñot ñoti kon mi ngi ñon dal ñoo ngi sant bu baax di gëreum gis na ñit ñi ngi lay deglu bu baax tay taxaway ci yittewo gi nga yittewo yoni ak yittewo gi yittewo xassire yepp ak gis yi ñi def kon mbokk yi mbolo mi ngi leen siyaare ñepp di leen sant di leen gëreum ci turu jeewrin am jarno di ci turu imam yi fi nek ci imam sisse mi fi joge ak imam abdullah ndaw ci turu seni saliu mbakki mi momit mi ngi fi momi ñong koy sante bu baax diko gëreum momit toba tay mi ngi fi xamna na son lool waye da xamne bis bi bisam la motax demut kon ñong ngi sante ñep di gëreum ñep jeewri ni sama mam faté soxna ja ak ñi fi nek ñep ñong leen ci sante di leen gëreum di wax na dal lepp lo xamne wax nañ ko fi wala ñu jëf ko ci ay jëf yu baax ak ay ñaan ak yep yalla nako yalla nangu ta tabul ko ci liggey serigne bi yu gëreum akhiru dawana alhamdulillah rabbil alamin ñong siyar ñep jërëgën jëf di sant imam gayit moyit ci léral gi yépp waqani bi suwa wali kan bil muna wali khada ikhlasan bi khan ma sahwi wala tuqaddiman fi imtida'i muhammadan alayhi salatu lillahi ma zana li nahwi ولا تخدي من في امتداء وسيلتي